aram bonko soxna Njaay nguy Njaay borom ko jantam Maodo Malick Si Abdoul Aziz Sawane kadi balak maram ay saak Sadio Maam Jaara Buso na mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara www.jolofactu.com bay ànd ak ñun ci Africa 7 90.7 mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof gaaw bu jot ñu ñëw ànd ceeg benn kilifa bu fekk baax ci diwaan bu Jolof ngir waxtaan ak moom lépp loo xam ne jëm na ci jaar-jaaram bokk gi mu bokk biir Jolof waaye lépp loo xam ne jëm na ci wàllu xew-xew xam ngeen ne jamono jile ñu ngi ci jamonoy xeex mbas mi nga xam ne moom la ñu duppee coronavirus waaye tamit nag ñu jël ay mesures yu bëri yoo xam ne it jëm na ci wàllu xeex bi yooyu ti nag bokk na ci li nga xam ne moom mooy jumaa yi ñu tëj ko yooyu yëpp bëgg nañ ci waxtaan ak kilifa gi nga xam ne gi tey moom la ñu daal di dalal waaye tamit nag mu fekk baax ci kër gu bu tedd lool boo xam ne moom itam ku ne mbëlëxee wax El Hadji Daouda Dia moom itam yaakaar naa ne boo dalalee li nga xam mooy ab sëtam direct tamit waxtaan woowu la ñu bëree bëri danañ ko daal di séentu ndax ay naataangoom yoo xam ni nekkoon nag ñoom Égypte fa muy daal di jàng tamit jaar nañ ci li nga xam ne mooy waxtaan wi tey it bu ñu ko nangulee ngir ñëw ànd ak ñun ci waxtaan wi it baaxe ko Jolof baaxe ko mbokki taalibe it loolu mbégte lañ ci am moom nag Khalifa Dia la waaye nag xam naa Khalifa Dia moom tur wi moo gën a siiw rek waaye sëñ Babacar Sy la ñu ngi lay nuyu kilifa gi. ñu ngi leen di fay di ñaan ci yàlla yal na yàlla def jàmm ci réew mi ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax fayu lislaam muy jàmm ak yërmande ak barke. man nag maa ngi tudd Khalifa Mbaye Dia ñu tudd ma Serigne Babacar Sy taawu Alaaji Daouda jur ma muy Alaaji Mouhamadou Lamine Dia di taawu Alaaji Daouda Dia ci mbalaxe. alors lan moo tax turu xalifa bi gën a siiw turu sëñ Babacar bi. xalifa bi li tax mu gën a siiw turu Serigne Babacar bi mooy sama turandoo buñ mësaa wax xalifa rek ab leetar boo ko bindee boo na xalifa rek Tiwaawoon lañ ko yóbbu ci Serigne Babacar Serigne Babacar nag moom lañ ma tuddee ndax soxna Umbi Si mi nga xamee ne moo Alaaji Abdoul Aziz ñoo bokk ndey ak baay bokk ak Serigne Babacar baay moo ma tuddee magam Serigne Babacar biñ may defal bulletin bi ñu ne xalifa du tur wi ñu ne kon nañ def Serigne Mbaye ñu ne déedéet Serigne Mbaye siiw na ko waaye nañu def Khalifa Mbaye Dia loolu moo tax moo andi Khalifa Mbaye Dia ji waaye xalifa gi nag mu nga jógee ci Serigne Babacar Sy ndax ku mosaa bind leetar jëma ko ci xalifa yi nekk ci Sénégal boo bindee xalifa rek Tiwaawan lañ koy yóbbu ci Serigne Babacar Sy loolu moo andi xalifa ji. alors dañ naan turandoo mën nga saa jël lu mu néew juróom-ñaari jikko lan nga jël ci jikko yi kiñ la tuddee di sëñ Babacar Sy. Serigne Babacar Sy nag damay sant yàlla bu baax ndax li ma jël ci moom bari na kerso ga muy lewat ga ak maandu ci yëfi jàmbur loolu bokk na ci li ma ko jël li ko waral nag maa ngi gane àddina janvier 1944 ñu tudde ma ko te kuñ mës a tuddee ci Jolof kuñ mës a tudd ci Jolof bu bis ba deltee rek dañ lay boot waaye soxna Oumy ne bu ko kenn boot ndara dañ ko yóbbu ci turandoom ci lañ ma jëlee mbëlëxe yóbbu ma daara dugal ma ci liñ daa wax saxaaru pël yóbbu ma Louga xaar fa otoraay bi jóge Ndar ba ma demee Tiwaawoon ña nga fekk Serigne Babacar Sy ci bâtiment bu ñuy wax Njaasaan ci soxnaam suñuy wax Marema Sidou Kunta foofa la ma ñaanale foofa lañ ma boote maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax. alors Khalifa Dia mais tey jii bu ñuy waxtaanee mbëlëxee suñu xel ki muy njëkk a dem mooy El Hadji Daouda Dia yombul ñuy am ku mel ni yow ci waxtaan ci pénc mi tey xëy na bu ñuy wax El Hadji Daouda Dia yow xëy na loo néew ay at xëy na laata muy làqu am nga loo fekkee ci moom lan moo la gënoon a yem ci El Hadji Daouda Dia. El Hadji Daouda Dia nag alhamdulilahi rabbil alamin fekk nañ ci moom ay at doonte néew na. ndax 44 lan gane àddina moom mi ngi fi jóge le 25 décembre 1949 am nañu waxit ne le 26 la waaye le 25 bi di bisu altina ci la génn àddina waaye ñu ngi ko ñaanal janvier 1950 Alaaji Amal Lamine
la ñuy njëkk a sant moom mi nga xam ne mooy sunu bunt ci alaaji Daawuda di sant nag ki fi nekk di xalifa bi di sunu waajur muy alaaji Moussa Dia yal na ko fi yàlla yàggal ak njabootam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee may nangoo wax ci alaaji Daawuda yal na yàlla yërëm sunu mag alaaji Malick Dia amiin moo fi nekkoon taawam man la ko tudde muy xalifa bu ndaw ki nga xamee ne nag moo yore baatu kër gi muy Alioune Dia it ñi ngi koy nuyu di nuyu magam docteur ak magam imam Abdoulaye Dia ak njabootu alaaji Daawuda gépp bàyyiwuñu kenn. alors tey ñi nga xam ne ñii dañ ko doon dégg moom alaaji Daawuda Dia mu xaddam bu mag boobu yow tey lan moo la yéemoon ci moom donte ne ni nga waxee bi muy làqu bi muy génn àdduna say at néew na mais am na loo jàpp ci moom. li ma jàpp ci moom bari na ndax alaaji Daawuda Dia nekkoon na koo xamee ne nitu yàlla la woon ndax macha allah mu nga bokk ci ayra laawoo ndax alaaji Daawuda ku ko jur muxtaar kuy bàyyam sayid nag daanañ ko wooye Masamba sayid kooku ku ko jur samtu ku ko jur ibrahima muxtaar Muhammad Fari kooku ma nga jóge woon ci ayra laawo waaye lu mel ni lii bu masaa am dalaa wax na nañuy tudd yàlla nañuy fàttaliku ci yàlla nañuy maandu nañuy lekk lu lew nañuy tëdd fu set nañu fonk sunu bopp nañu fonk mbokk gi dañuy ormal doomu aadama yi nañu xam nit ñi nañu jàng nit ñi ba nekk nit ku jàngul nit ki doo mën a nekk nit ku nekkul nit nag doo mën a jëriñ ci àddina rawatina àllaaxira xam naa ne kon ay alpulaar lañu donte ne ñi wax sax wala ñi ñuy déglu danañ xam ne historien la ñu dalal koo xam ne kii mbirum taarix la jàng mais laata booba leeral nga ma ne alaaji Daawuda Dia ak njaboot géeg yëpp ay alpulaar lañu. alaaji Daawuda Dia cosaanam alpulaar la mu nga jóge ci soxna suñuy wax Safiya ndax ama Safiya Dia Aysa Safiya Dia takk Safiya Dia ñoo bokk ndey ak baay amaat ca la alaaji Daawuda jóge silsilaam ci alaaji Daawuda Aysa ca la Seyxu Omar jóge takko ca la samtu diine ba bi nekkoon ayra laaw jóge ñooñu ñu nga jóge ca Fuuta bañ jógee ca Fuuta nag ci la ñu ñëw ba ci Jolof ndax suñuy maam Fuuta lañ jóge alaaji Daawuda nag moom mbëlëxe la ganee àddina 1875 tolloog Samba Sadio bi nga xam ne Cheikh Amadou mi ngi jàkkaarloog tubaab bi ci Samba Sadio 1875 at moomu ci la alaaji Daawuda ganee àddina ci mbëlëxe. alors ci mbëlëxe googu doomi mbër jàngi bëri xam naa ne moom nga def ndax dem nga jàngi naka nga duggee daara nag maa ngi commencé Basin mi Mara 1951 ci loxool alaaji Mamadou Lamine Dia muy sunu baay mu la dugal moo ma jàngal ca la ma joxe wirdo ca 1951 maag samay mag ñoom ñëpp ñu nga bar sàq yal na leen yàlla yërëm muy alaaji Malick Dia Mandata Diop mi fi jóge bërki démb Serigne Mbaye Dia nekkoon sunu mag nun ñeent la joxandoo salaatul faatihi ci 1951 alhamdulilahi rabbil alamin moo ma jàngal alxuraan it bi ma jàngee alxuraan ci moom bëgg a dem laxas niñ daa def jàngi mun a ma toogal ndax sa maam alaaji Daawuda daf maa téye woon ma nekkoon lépp bi yow itam dama lay téye fii gën ci sama pegg doo dem fenn bi ma jëkkee nag ba xam ne nekk naa mag la naxanteeg moom ba mu yebal ma Kaolack ci Cheikhul Islam alaaji Ibrahima Niass. kon ba ngay dem jógee Mbëlëxe dem Kaolack mag nga. waaw bi may dem Mbëlëxe. mais taxutoon nga wàcc ba ngay génn ak Mbëlëxe wàcc goo woon. bi may booba wàcc naa ba am ñoo xamee ne sax daara joo xamee ne yoroon naa ko ca Mbëlëxe ndax wàcc ndax bi may jóge ku juddu 44 te bi may jóge Mbëlëxe 65 la 1965 laa jóge Mbëlëxe kon nga xam ne loolu yàgg na ndax damaa jóge Mbëlëxe ñu tekki ñaari at rek alaaji amal sunu waajur génn àddina. alors mais lu tax tamit ñu tànnal la Kaolack gi na la demal ci Cheikh al Khalifa. loolu li ko waral bari na ndax alaaji Malick
Ndar la ko sama papa yóbbu woon mooy taawam Mbay Ja mu yóbbu ko Tiwaawoon ba mu ko yóbboo Tiwaawoon man bi may dem ma ne ko papa xanaa man foo may yóbbu mu ne ma foo yaakaar ma ne ko Tiwaawoon wala feneen mu ne duma la yóbbu Tiwaawoon duma la yóbbu Touba ci Baye Niass laa lay yóbbu ma ne ko lu tax nga damay yóbbu ci Baye Niass mu ne sa maam Abdoulaye Niass fii ci Mbalax la gane àddina 1845 am na ñu ne 1843 ñaari daj yooyu siiw na fa woy juram soxna Asta Jànq fii la jóge moo Abdoulaye Niass dem ca Kaolack foofu laa lay yóbbu loolu moo taxoon mu yóbbu ma ca Baye Niass waaye ba ma demee daf maa teg loxool góor gi Ahmad Thiam waaye góor gi mage mu ne ko la man de mënatumaa jàngale na kon day kii danaa ci jaamu yàlla ci la ma jële teg ma ci loxool Moustapha Guèye ci Dakar ma nekk ak Moustapha Guèye ba yàlla def ma dellu siyaat ci sama wayjur ci ndigalal Baye Niass mu ne ma ndax sa wayjur wérut nee nañ ma wérut kon nag demal ba yàlla saafara ko wala mu def ci lu ko soob ci laa del siyaat ba ni mu génne àddina. mais seen njàng moom xëy na bokkut ak njàngam léegi nga dégg ci daara yi dañuy tënk ay nit ak dañuy jéng ay xale boobu xëy na bokkut. déedéet njàng mi nu daa jàngal reer lu neex aña lu neex ndékkee lu neex tëdd fu set tëdd fu sell. mais xëy na yow dañ laa biraloon cër parce que doomi xalifa nga xëy na moo taxoon wala sëtub xalifa nga mais est-ce que ñëpp loolu lañ doon dund ci daara ji. ña fa nekkoon ñëpp moo xam pël la moo xam wolof la moo xam naar la ñëpp noonu la leen daa defal daawu ràññale boolu xale yi ñëppay bokk ku fiy taalibe ku fiy doom ñëpp laa laaj amal lamiñ yemale woon ci yërmaane joo xamee na jàng na ko ci baayam jëlee na ko ci baayam. mais tey boo déggee ne daara yi léeg-léeg ñu ngi jéng ay xale xëy na ba am sax ay sëriñ yuñ ci yóbbu tribunal loolu da nga yaakaar ne moo ko am njàng ñoo ànd wala war nañoo gën a xoolaat njàngin wi. njëng moomu nag daanaa dégg ci papa El Hadj Abdoul Aziz si sunu wasila mu ne leer ga nekk ci matt ma ñu jële ca àll ba ñëw taal ko. leer ga cay jóge du bokk ak leeri ampoule yi wala leeri sondeel yi leer googa gën dañu leen daa jéng bi xëñ na nañu ko waxe demewul noonu mënoon naa am sax lu ko gën a metti ndax am na ñoo xamee ne lu jiitu loolu dañu daa jël ci sa gannaaw xëcc dagg fi dara di koy xëcc boo gagee rek ñu xëcc boo gagee mu xëcc loolu moo gën a métti jéng bi daal bëgg rek alxuraan ji rek macha allah dugg ci nit ki rek moo taxoon ñu doon ko def waaye alhamdulilahi rabbil alamin almaktum danay wax na nuru sa baay nuru sa jamono moo ko gën. alors mbokk yi yéen a ngi ci pencum Jolof ñu daral ci Khalifa Dia mu mag wala ñu gën ko xamee ci sëñ Babacar ndax moom lañ ko tuddee alors mais tey jii dem nga Égypte naka nga demee Égypte. danaa sawar tontu ci laajte boobu ndax bi may waaj a dem Égypte kër diina gu nekk dugg naa fa ndax sama papa dafa génn àddina 67 may waaj bëgg a dem temps yooyu fu buntu ba mu ubbi rek mu xaw a jafeñ. yaa ko bëggaloon sa bopp yaa bëggoon a dem jàngi bitim réew. maa bëggoon a jàngi bitim réew dem naa ci Gaynde Fatma Cheikh Mbacké mu ne ma muñal ma incha allahu danaa la yóbbu Liban wala Maroc yàlla def ma dem fa ànd fa ak yal na yàlla yërëm ko sunu doomi bàjjen bi ñu wax Mor Dia nekkoon rakk ci Serigne As bi nekkoon imaamu Grand Yoff Gaynde Fatma na ko maa ngi dem Maroc waaye su ma deltee danaa ko yóbbu ma am sama yàkkamti jël train bi su alxames benn infirmier bu dëkk yang sant Ndong moo ma defar réquisition Dakar Kidira daal di dem te représentant wu Mali mu defal ko Kidira Bamako keroog ba ma fi jógee tàgguwuma kenn ba ma àggee Mali laa door a bind benn bataaxal wax ko sama waajur na ko man kat maa ngi Mali. kon da ngaa fàqoon daanaka rek. waaw damaa defoon li xew ci jamono ji ba ma demee jóge fa
fanaanuma Bamako de damaa fekk woto bu rang rek ma dugg ca dem Côte d'Ivoire fekk fa sunu mag nga xam ne sunu ñaari ndeye bokk benn baay muy Njaay Seer moom laa fa fekk ci Adjamé mu teeru ma fa teeru bu rafet téye ma fa ba ne ma fa jóge mu yóbbal ma it ma jóge foofa gën dugg fa train ba ma fa duggee train dem boobu Julaaso ba ma demee boobu Julaaso dem Wagadugu fekk fa ku ñuy wax bara nekkoon fii mbëru làmb moo ma fa teeru ma am fa ci moom ñetti fan jóge fa dem ñaame dem cooto ci kër Cheikh Souaï bu mu xàdd mu bàyyi ñas jóge cooto dem fële gën ni rob sunu maam di seen maam Alburi fekk ko foofa gën ma jóge fa dem Nigeria ba ma jógee Nigeria kanu laa dem jóge fa dem Maiduguri benn dëkk la bu am ñetti tur dañ ko wax Maiduguri dañ ko wax Yerwa danañ ko wax Borno ñan ñoo koy wax Maiduguri awta yi ñan ñoo koy wax Yerwa alpulaar yi ndax say xamul yor ba mu xadda mu bàyyi moo fa nekkoon ñan ñoo koy wax beneen tur wi mooy jarma yi boo ma fa jógee nag ma dem Katanga yàlla def fa laa jóge dem Tchad jóge fa dem Libye jóge Libye dem Caire. mais yow jaar-jaar bi yëpp nga jaar da nga amoon xaalis boo doon passé wala nan nga doon def ba dem. alhamdulilah rabbil alamin bi may jóge Sénégal mën naa wax ne ñetti junni moo nekk sama paas gannaaw sama récession waaye bi may jóge Côte d'Ivoire mën naa wax na presque 200 000 mën naa jënd foofa gën mën na billet avion Njaay defal na ma lépp mën na ko damaa bëgg a jaar ci yoon wi pour xam ndax samay mag jaaroon nañ fi kan As Njéeme ba muy dem Makka Alaaji Daawuda Dia ñi di ko wax Daawud Guuñe bokk ak As ndey ak bay ba muy dem Makka foofu la jaar Alaaji ma jaw Seebor ba ñuy dem foofu lañ jaar ña fañ daloon ca Caat foofa laa dal Alaaji Omar Yum yan na ko yàlla yërëm nekkoon fa mu xaddamu Sëriñ Fallu Mbakke nafaanallahu bi barakati foofa laa am juróom-ñetti fan jóge fa nag ndakate yoo maa ngi door a commencé aw yoon ba ma duggee ci désert bi dem naa ba ne man de su ma yëgoo sax du ma ñëw ndax dañuy am ñetti fan ci désert bi hélicoptère yi topp nu buñ ñu toppee ñëw sànni ñu mburu buñ ñu sànnee mburu ñu jël ko booba kii nekk tey fii nga xam ne ñi ngi ko barki démb dégg naa ne ñi ngi ko féexal ngir waaw booba mooy xeex ak Tombal Mbaay loola moo amoon maa nga jógee le 5 laa jóge Tchad le 17 janvier ca laa àgg Libye ci dëkk bu ñuy wax Godron boo ma fa jógee ma dem Saba jóge fa dem Tripoli jóge fa dem El Beida am fa at ak genn wàll am bourse Égypte door a dem Égypte. da am ñoo àndoon nag bi ngeen demee ci yoon wi. ñett lan ñu ma ca xam waaye combat bi nekkoon na lu war a mat juróom-ñetti oto bu daa manqué fukk sax duñ leen bay waaye mën na juróom-ñetti oto waaye ñett laa ci xamoon kenn ka Abdoul Aziz la Ndooy mu nga dëkk ca Tëngéej kenn ka Amath Bala mu nga dëkk ca Fëlegeen ca Fuuta ñoom ñaar laa ànd kon ak man ak tabaski 1970 duma ko fàtte mukk Faye Larso ci Caat fa la nu tabaski fekk xam nga lu nu tabaskee keroog ñaari pot sardin marocain yi ñaari pot lañ ubbi ñi ne nu nag bu kenn génn ku génn dañ lay rey ñu toog ba timis dañuy dajale bopp yi ñooy dagale tànkee fee ñu toog ba timis ma dégg fuy tëgg man a damay xëpp ndox waa ji na ma déedéet kii fii kenn du fi jóge ma rocceeku dem ba ma demee foofa fekk leen foofa ñu ne ma foo jóge mën a leen woto ya nekk fa laa jóge tey day tabaski te poti sardine leen tabaski waaye bañ may andi ca mbooloo ma gàtt boo xamee na genn wàll ga boole kook ak i macaroni boole kook leneen ak leneen lañ ma jox ak xaalis bu bari ma andi ko foofa gën ndax ñooña ay taalibe bàyyi lañ ay julli lañ ba pare di taalibe yi Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass. alors loolu moo la gën a marqué ci yoon wi nga xam ne jaar nga fa laata nga yegg Égypte.
wala am na leneen loo xam ne moo la gën a marqué ci loo xam ne dund ngeen ko ci diggante bi ndax mën nañu wax ne daanaka fi ñu toll nii da ngeen a laxasaayu mais tey liñ ko mën a jàppee rek mooy xëy da ngeen a bëgg a tukki jaar ci yoon suuf yi amuleen kayit. ni ma ci amee aw tiis nag aw naqar ci laa amee bànneex bu rëy ndax ba ma demee coota ci Niger maa nga dal ci sunu jigéen bu ñuy wax Umu Xayri Ñas doomi Baay Ñas Momadul Makk yu Ñas mi ma maaseek moom la bokk ak ndey ak baay borom këram ki ko baay joxoon moo doon xalifa ba commerçant bi yëpp ci loxoom la nekkoon mu tuddoon Aboubacar Ousmane mu jëna sax doomam fekk na ma keer ñii di ko wax Moussa Coota noo bokk jàng kenn laa woon de ba may dem foofa ndax ñama àndagoo nag caat laa leen fekk waaye bi may dem Niger kenn laa waaye bët bu set dana ma reyal gàtt ci suba gi dana ma reyal gàtt ci ngoor gi nan laa koy xamee bu ndab li ñëwee bopp bi ak rees wi ak fàllare ji dañ ko teg ci bool bi ñetti fan ñama fa am ma daal dina waaw lii lan la umu na ma sa ngan la ñoom lii mooy seen aada bu ñu amee ko ñu fonk te fonk nañ la ngir bàyyi dañ lay defal teraanga ji boo gisee fàllare ji nga xam ne du lañ la joxoon ci suba moom lañ la joxaat fàllare ji laalut lañ cay teg res woo xam ne laaluñu lañ koy teg loola laa fa nekk ñetti fan ni mu dugal ma ci otoom ba yóbbu ma Kano. mais lan moo taxoon rek nga ne rek man daal fi mu toll nii sama jubluwaay fenn la mooy Égypte feeg yëguma Égypte daal lu mu am lu ma gënal Égypte bi lu tax nga tànn ko. Égypte nag li taxoon ma tànn ko Égypte mboolem pays xam-xam foofu la soqe ko li ko waral l'islam mi ngi dugg Égypte bi gàddaay gi amee ñeent fukki at ak benn ci jamonoy Omar ibnul Xataab booba Amru ibnu As léeg-léeg ñu ne Omar nga gis waaw ci kanam Omar Amru la kooku mooy Amru mooy teqale Amru ak Omar Omar du am waaw Amru waaw mooy nekk ci kanam Amru ibnu As moo nekkoon Égypte ci jamonoy Omar ibnul Xataab ci la lislaam duggee bi fa lislaam duggee nag ñaari yoon la wii yoon mu nga jóge Égypte jaar Soudan wii yoon mu nga jóge Égypte jaar Borxa muy Libye Tunis Algérie Maroc dugg ci Mauritanie wii yoon it jaar foofa jaar Soudan dem Nigeria dugg ci Mali ñëw Mauritanie ñëw Sénégal ñaari yoon yooyu moo amoon. mais xëy na dafa am ñu fa daa génne borom yi xam-xam Égypte xëy na ñu fees sa bët ba ne man mii bëgg naa génne fa ñu génne. Égypte macha allah Égypte lépp nga fa boo dem pays arabe boo mës a dem muy lii bi nga ma njëkk woon ña fay jàngale yëpp Égypte la ñuy jóge Égypte la ñuy génne ci université Al Azhar nga dem Arabie Saoudite ña fay jàngale la ci ëpp Égypte nga dem Soudan la ci ëpp Égypte nga dem yeneen pays yëpp la ci ëpp Égypte bañ mujj dax di yónnee ba ci Sénégal gi ay jàngalekat loola moo taxoon ma bëggoon Égypte te it dama bëggoon Jamal Abdel Nasser li jiitu ba may dem ndax bi ñu leen Israël la noote 67 métti woon na ma trop guddi yooyu fii la ma fekk ci Sénégal waaye booba nelawuma Jamal yàlla def na it ak génnam àddina fa la ma fekk yal na yàlla yeetal yërmaane. Hosni Moubarak mi génn àddina barki Demba Ndiaye. Hosni Moubarak ba muy falu fa la ma fekk. Moubarak Sadat Anwar Sadat mi remplacé Jamal Abdel Nasser ba muy génn àddina fa la ma fekk. Umu Kalsoum ba muy génn àddina fa la ma fekk. woykat bu mag bii Abdul Alim Hafiz ba muy génn àddina fa la ma fekk. yal na yàlla yeesal seen yërmaane ca barsàq. alors Amine mais bi nga demee naka nga def ba dugg ci école yi gën a mag yoo xam ne dañ doon jàngale arab wala dañ doon jàngale diine ci Égypte parce que ci yoon suuf nga jaar xëy na jaaroo fi nga waroon a jaar. Égypte nag ba ma fa demee yàlla dama faa ubbil bunti xéewal ndax ba may jógee Libye di dem Égypte am naa fa bourse. laata nga yegg Égypte. waaw ki ma jox bourse bi dafa fay borom. Aliou Issa Niang dëkk ca Orndolde ca Dend Maayo Aliou Issa Niang 65 la fi jóge sama papa moo ko toppatoo woon ci Mor Maar mu toppatoo ko ci Magallo mu am bourse Maroc
yàlla def bi ma demee ma dajeeg moom ci Libi moo ma wutal bourse maag sama mbokk moo xamee ne mi ngi may dégg Mansour Dem mi ngi fii ak ku ñuy wax Ndongo Seck Libi laa ko fekkoon moo ma dikk Seck ñoo bokk ndey ak baay ma dikk Seck mu général ma dikk Seck Ndongo mooy magam ñoo bokk ndey ak baay Aliou Issa Niang mun nañu Libi baax na waaye kaay leen dem Égypte bourse Abu Dhabi la ñu wutal de booba 15 dinaar lan daa fayu weer wu nekk muy xaalis bu bëree bëri loola moo ñu ko toppatool foofa gën yàlla defit mu wutal ñu bourse Égypte ak bourse Abu Dhabi waaye bourse Abu Dhabi bi noo ngi koy fayoo Égypte ñaari bourse yu yëpp moo nu ko wutaloon booba Aliou Issa mi ngi ànd ak ku ñuy wax Alaaji Mahmoud moo créé li ñuy wax El Fala arakatul El Fala bi nekk fii gën ci Colobane Alaaji Mahmoud yal na ko daanaka amoon nga ñetti bourse daanaka sax ñaari bourse laa amoon bourse Égypte bourse Abu Dhabi waaye Sénégal bourse wu joxuma woon bourse. alors mais njàng ma foofu dafa xawoon a métti Égypte moo taxoon nga xaw fa yàgg tuuti wala lu ko waraloon. Égypte am naa fa 14 ans. moo tax mën a yàgg gi. waaw loola njàng duwul nga dem ci université yi wala nga dem ci lycée yi di jàng booba dañ fi daa sàkk yeneen xam-xam xeeti xam-xam yoo xamee ne yëpp xeeti xam-xam ñu nga woon foofu gën boo nekkee foofu rek doo bëgg a jóge Égypte. naka nga doon jàngee xëy uti xam-xam xëy jàngi lan. bu mosaa xëy jàngi noo ngi daa wàcc 2 heures bu ngoonee amoon na borom xam-xam bu mag ku ñuy wax Cheikh Tuuxi maa ku ñuy wax Adama Ñang yal na yàlla yeesal yërmandem noo fa daa dem bu nu fa jógee dem ci Muhammadul Hafiz ak Tijaani yi gëstu fa li aju ci sunu tarixa bi moom moo nekkoon foofu am na téere bu siiw bu bari ay mbóot ku ñuy wax Muhammadul Hafiz liggéey na ci liggéey bu awraat wa ahsaab liggéey bu rëy yal na yàlla yeesal yërmandem Égypte loolu moo taxoon boo fa nekkee sa xel du nekk feneen lu dul jàng naqar daal du bari ci yow doonte xeex bi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex ak Israël man toog naa ambassadeur bi yal na ko yàlla yërëm Aboubacar Sy mu ñëw ak fekk ma fi na ma bala maa toog daal danga may jox dara ma ne ko waaw lu xew mu ne ma danga may jox dara ma jox ko mun a santal yàlla ba muy ñetti yoon ma ne ko laan mu ne ko yow de Sénégal dëj nañ la ma ne ko Sénégal dëj nañ ma. yow ndax li nga yàgg Égypte. déedéet boobu xew-xew moo amoon xeex bi moo amoon bi xeex bi amee yàlla def jaara ja mi bokk ak sunu baay Muxtaar ja mi nga xamee ne alaaji Daawuda topp ci seen baay muy Moussa ja jaara moo jur moom lañ joxoon alaaji Ablaye Mbeng mu am ci Amadou Jaara ak i magam ak i rakkam moo génn àddina ñi télégramme ma ko ca ambassade bi ma dem ca rajo bi daa wax wolof ndax bépp xeer wu nekkoon Égypte rek jël nañ ci yow ñuy wax ku ñuy wax Khalifa Diagne moo fa doon wax wolof mu invité ma na ma dañ ciy def profité ci nga tàggee fële gën ndax gannaaw ñoo ngi ci xeex ba ma ko tàggee nag am ku ko dégg am ci xeer ñëw ci sunu woy ca machine a jaw na ko man de dégg naa ñuy tàgg Khalifa ci Égypte mu ne ko Khalifa day rey nañ ko ci Égypte docteur Daouda Dia dem ci ku ñuy wax pen mooy jur soxna si sëriñ bii fi jóge barki démb borom cant gi Cheikh Mbéthio Thioune soxnaam si sant pen moo ko jur pen nag mook Daouda kenn lañ xaritam la mu dem ca pen booba ma nga affaire étrangère pen daal di jokkalanteeg ambassadeur ba booba Aboubacar Sy mooy ambassadeur bi mu ne ko Khalifa day gis naa ko tey ci suba ma bayil sax maa fay demal sama bopp mu ñëw téye télégramme bi ñëw na ma yow day tàgg nañ la ma ne ko dama doon def émission biig di ciy jaala sama benn bàjjan bu ñuy wax jaara ja mu ne kon loolu lañ déglu mu ne ma signeel ci papier bi ma signé ci papier bi mu jox ko ku ñuy wax Boubacar Dem yal na yàlla yërëm ko Boubacar Dem daal di yónnee ci Sénégal na leen Khalifa moomu day lu okkatab dërëm okku ko mi ngi dund 14 ans di fukki at ak ñeent yoo xam ne def nga ko Égypte ci nga mujjee am licence ba nga fay jóge kon laa am Égypte am naa fa BFM def naa fa bac def naa fa licence def naa fa maîtrise. alors
ci nga mujj jógee nag ñëw Sénégal mais laata ñu ñëw Sénégal lan moo nekkoon sa relation ak Moustapha bu Pire yal na ko yàlla yërëm moom itam ak Cheikh Sidi Ndiaye. alhamdulilahi rabbil alamin li ñuy wax nag laal nga laalaake yal na yàlla yeesal yërmaane ci Moustapha yóbbu na ma juróom-benn yoon Makka juróom yi man rek ak moom juróom-benneel bi maag sama soxna ak sama doom bii gën di sama taaw Amadou Lamine Dia booba mu nekk ci ñetti weeram nu dem Makka Moustapha Cissé li nu boole mooy sama mag boo xamee ne Mor Kan la Mor Kan doomi Sëriñ Ngoyer Kan moo ma boole moom fii gën ci Sénégal yàlla def bi mu ñëwee foofa sunu relation gën a dëgër macha allah buy dem Makka ñaari secrétaire laa am ñaari secrétaire particulier kenn ko Serigne Birahim Niang doomi Alaaji Tidiane Niang bu Ndar kenn ki man ma nekk ak moom di koy jàppale ci aj ji yàlla def Moustapha moom a gën yal na yàlla yeesal yërmandam toppatoo na ma foofu ca bitim réew bi ma ñëwee toppatoo na ma yal na yàlla yeesal yërmandam. bu dee Cheikh Sidi Ndiaye bu Daara Jolof nag. Cheikh Sidi nag. parce que moo nekkoon consul moom itam nekkoon na consul Égypte. Cheikh Sidi nag sunu bàjjan Oumy Ndiaye Bouna ak maam Fama Bouna dañoo ñëw foofa bañ fa ñëwee tasanteeg Cheikh ñi di ko fay door a affecté mu ñëw mu ne ma nuyu ko feeñu ko mu ne ma sa mbokk da yeng fi xamante ngeen ma ne ko am na jolof ba fi nekk mu ne ma sa bàjjan Seyni Ndaw moo ko jur ak Sidi Ndiaye Sidi Ndiaye nag ak Bouna ñoo bokk bay Bouna moo jur Oumy Ndiaye Bouna moo jur maam Fama moo mu ànd agoon nag mu boole ñoo ko Cheikh këram comme étudiants yi fa lañ daa daje daa nañ fa toog ba 1 heure ci guddi sax tam war a xëy liggéeyi nun war a xëy jàngi kon Cheikh macha allah ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal aw fanam bi jaay nabi Mustafa amiin moom itam jaar na ci émission pencum Jolof moo nekk njiital PS ci Louga fi ñu toll nii mais bi nga jógee fi nga xam ne moom mooy Égypte léegi nag ñibbi ci Sénégal dañu gis ne yéen ñi nga xam ne da ngeen daa jógee Moyen-Orient maanaam ci réewi arab yi bu ngeen daa ñëw da ngeen dem école normale jàng tuuti génn dem jàngale ji mais yow loolu jaru ci lu ko waral. ok jaar naa fi. école normale. def naa école normale. naka ko defee. danaa ci ñëw. ñetti bourse yi nga doon wax nag. dama bañoon a catu sama bopp rek waaye amoon naa ñetti bourse doomi roi Faysal doomi roi Fadi Faysal benn Fadi li ma daa defal moo ëpp ñaari bourse yi sax invité na ma dem Riyad ànd ak sama soxna ak sama doom ba demee Riyad ci air saoudi avion yi ndaw yi ci lañ delloo ci Jidda bañ jógee Jidda ñu def umra avion bi ndaw bi mu ngi nii xaar de mu ngi nii xaar ci Jidda bi ñëwee Jidda mu yóbbu na Madinatul Munawwar bi demee ba Madinatul Munawwar nag avion bi tëya dal toog na lu war a mat 10 minutes nu jàq bi mu dalee waa ji daal di su jóot mun a deewoon nan ba pare de ndax ruuy ñoo bañoon a génn loolu moo taxoon ma ne ko man de du ma dellu ci avion bi foofu lañ ma dugalee ci air Égypte ma door a del ci Caire kooka nag ma nga bar sàq it yal na ko yàlla yërëm waaye bi ma jógee nag bi ma ñibbisee ba ma ko bindee leetar xaw na ci am métti sax na lu tax tàgguwoo ma bi ngay ñëw bi ma njëkkee ñëw papa Alaaji Abdoulaye Seeti maa ngi ko jaaree ci sama bàjjan soxna Ummi magam bi mu bokk ak ndey ak baay mu ne ma waaw léegi noo fas yéene def ma ne ko xanaa toog rek dem mbëllëxe mu ne ma waaye jamono dafa soppeeku daa di soox ànd ak man ba ci papa Alaaji Abdou mu ne ko soxna si yow de tàggoo woon nañ xam naa ne li lay yëkkati mu ne ko sa doom ji day Serigne Babacar moo ñëw di lay nuyu si mu ne ma Serigne Babacar ana waa Thier ma ne ko maa ngi fa ña nga fa mu ne ma ñëw nga mën a waaw mu ne ma léegi nag nooy def mu ne ko man de damaa bëgg a dem Jolof mu ne loolu de baax na ci sa daaray maam ji waaye nag léegi li nu ñuy def mooy danaa woo Ibrahima Fall moo nekkoon ministère bi amee affaire njàngale mi daal di woo ko ñu wax Farba mi ngi dëkk fii soriwuma Farba Sall
woo ko na ko kii de sama doom la dama bëgg Ibrahima Fall na ko sàkkal pexe gannaaw yàlla di def ci ñaan ci tàng-tàng bi la ma yóbbu institut islamique bindal ma leetar ma ñaan audience Ibrahima delsi ci Ibrahima Fall na ko man de su ma sañoon ma def école normale ndax buñ ma jëlee nii day mel ni kaye day mel ni kaye bi dañ koo jël kayit bi dañ koy bind crayon gomfaas baa ngi ni mën nañ ko effacer bu neex waaye bu ma jaaree école normale ku ma dàq it fay ma samay droit at moomu nag ñu ne école normale duñ ci jël kenn. te jamono daanaka concours est-ce que amoon na sa boobu. ci laa jëm concours amutoon ma dem caaree fekk fa sunu baay bu ñuy wax Cheikh Tidiane mu ñaanal ma talal ko sama loxo mu daal dina ma incha allah donte kenn la it dañ la jël doo taxawaalu ñu ne duñ jël kenn toog ba am weer Abdou Diouf joxoon ndigal booba Iba Der moo nekkoon directeur bi ñu yóbbu ko def ko ministre bu amee affaire njàngale mi mu ne ma concours la ñuy seet danañ def benn concours waaye département arabe daal ñeent lañ ciy jël ma dellu ci sunu waajur mu ne ma ñoom waxuñu la war a am de danañ jël lu ëpp ñeent waaye bu doon kenn yi danañ la jël ci laa defee concours may numéro 3. yaay numéro 3 kon def nga école normale supérieure normale ba génn sama diplôme mi ngi fii gën ci école normale ba ma génnee ñi affecté ma Diourbel ma ñëw ci Baye Tidiane won ko mu ne ma ñii de Diourbel yow doo jëm Diourbel Kees nga jëm ma ne ko ah yaa ñaanoon Diourbel ma ne ko man Dakar laa ñaan mu ne ma Thiès nga jëm ma del ci ñu ne 1er octobre ku mu fekku sa poste rek bandoone nga ko jox na suñu réquisition booba ki ñu ko jox ma dem jëli ko ba ma ko jëlee ba pare war a dem naa dem joxe njukkal ki nga xamee ne mooy Racky Maguette Lo ji nga xam ne moo doon secrétaire général bi nga xam ne moom la ma Iba Der boole woon ak kooku mooy Racky Maguette Lo ba ma ñëwee gis ko mu ne ma fu ñu la yóbbu ma ne ko Diourbel mu ne Diourbel da jege na Jolof waaye ministre réunion bi ñu wax daf ne cours normal bi amoon te ñu soppi woon ko def ko école normale biñ faatee Demba Diop ñu def ko école normale Demba Diop dafa bëgg ñu def ko lycée ren te 8 classes secondes lay commencé lycée Demba Diop lañ koy def waaye nag bala ñu ko ubbi dana am ñetti weer foofa day andi kayit biñ la joxoon mën ko ma nga foofu mën a bàyyi ko sax daal di may bind laa na ma yow Mbuur nga jëm. mais français bi indi amoo leen ci woon jafe-jafe. booba nag suñ première concours français bi dañ lay jox ñaari version dañ lay jox na la bii def ko France wala nga jël bii def arabe booba nii mu mel léegi mel la ko woon texte arabe bi bu la neexee nga jël texte arabe bi boo gën a bu la neexee nga jël texte français bi lu tax booba am na ñoo xamee ne département arabe la ñu doon génne ñooñu texte français bi moo leen gënal ñun ñi nga xamee ne nag jàng ñoon français bi arabe bi moo ñuy gënal ma jël texte arabe bi loolu moo ma gënal. alors pencum Jolof waxtaan wi xam naa ne mi ngi sori xalifa bu mag la ñu dala xalifa Dia du turandooy sëñ Babacar Sy alors mais tey jii xam naa ne bu ma waxee Maguette Diouf xëy na ñi danañ wax ne xëy na politique la mais sa diggante yaag moom ñii dem nañ ba ne xëy na sax da ngaa nekkoon directeur cabinet am da ngaa nekkoon secrétaire am wala lan moo doxoon sa digganteeg Maguette Diouf. Maguette Diouf nag alhamdulilah rabbil alamin yal na ko yàlla yokk ak wér ki ma ko tuddee mën naa am soxna noo maase mu juddee ca Mbàkke Bawol ma juddoo ca Mbalaxe baayam doon sama wëlëre papa ba soxna sam amoon ca Jolof ñu di ko wax bu jël kaay yal na ko yàlla yërëm doon taalibe ca kër ga ci kër Alaaji Daawuda bi Njaay Diouf nekkee foofa ay barigoy ndox ba ndox ñàkkee la daa jëlem Linguère di koy andi Mbalaxe yàlla def bi nga xamee ne génn naa ñi affecté ma lycée Demba Diop ma ñëw 91
ñu jël Habib Thiam def ko premier ministre boobu Maguette Diouf boobu ma nga woon finance ma daa ko fekk foofa waaye biñ ko nommé ministre délégué au premier ministre ca la ma jëlee ndax dafa dem Tiwaawoon ca Papa Alaaji Abdu waxtaan ak moom ba mu fa jógee la ma woo ñu def bisu àllarba ndax talaata lañ defoon conseil des ministres ñu nommé ko ministre délégué au premier ministre ca la ma woo na ma waaw léegi dama bëgg laal nga bokk ci sama cabine ma ne ko man maa ngi jàngale de mu ne ma waaw loolu du ci dara daal di ree daal di ne ma seetal chef de cabine wala conseil technique ma ne ko chef de cabine dafa bari ñii ñëw ci moom te lettre bu ñu bind moo koy tontu te man samay français demul noonu de mu ree ma ne ko na it bala ma laa jox waaw danaa tàggoo ji mu ne ma bu mu yàgg ma daal di dem ci waawoon ñu ne Papa Alaaji Abdu mu nga ay nu maadi ma fekk ko fa ba ma ko fa fekkee ñu julli tàkkusaan ba pare ma ne ko man de damaa ñëwoon siyaare sa mu ne ana waa Mbëlëxe ana sa daaraay maam ji ma ne ko Mbëlëxe dee nga fa de waaye nag mu ne ma sa daaraay maam ji nu ngeen koy def ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi ciy sant yàlla ma ne ko man de Maguette Diouf ba may daaneel rek mu ne ma fii la jullee tàkkusaan démb nee na dañ ko def ministre ma ne ko Abdou Diouf jege nga ko jegeñ goo ko jegeñ xalaatu la loolu Habib Thiam lañ sas mu jël ca sas wa doon la ci ma ne ko nag moom it daf maa bëgg a jël ca sas woowa gën ma liggéey ko mun a tekk jël baaraam bi def ko nii defaat ko fii ci nopp bi na ma demal waaye bu la kenn def ay escalier bu la oto buñ climé yóbbu bu la bureau buñ mokkane bu def mokkate bun daal demal nga jàppale ko nekk naa ak moom fukki at maag Maguette Diouf loo nekkoon ci moom directeur wala ci cabinet bi rek nekkoon chargé de mission nekk de conseil spécial nekk de chargé de mission lépp loo xamee ne ci këri diine yi man la daa yebal Touba Tiwaawoon Njaasaan yëpp yebal na ma ci Papa Alaaji Abdul Aziz ay yoon yebal na ma ci Serigne Njaasaan bi Serigne Saliou nag toujours mu daa ma fa yónni loolu laa nekkoon ak moom. yow xaw tuuti nga def politique xanaa wala. politique nag dama koo xawoon a sori. waaye Maguette teraanga ju nekk jaar naa fa ak moom ba tey jii may wax ak yow. lu tax nga ragal a dugg ci politique comme ni nga àndee woon moom te moom nitu politique la. waaw politique nag ànd naa fi ak moom dem Fuuta ban demee sunu papa bu ñu daa wax Alioune Diaw nekkoon PDS. ban ko sa Roos Mbéthio bañ demee ñu ne ko yow de sa doom sëriñ ba mu nga ànd ak Maguette Diouf mu soox tee balamaan gi daal di ñëw ba mu ñëwee gars yi na Aliou ñëw na mun a sama doom jiyee ma andi ma ñëw mun a ma de dañ ne ma ñëw nga ma wax ko li ma mel ak Maguette mun a Maguette day jàppale ko ma ne ko Maguette nangul sax ma jege affaire politique Maguette li ma soxlaa mooy bu nu gëstu ndax Maguette fii ko nga gis mi ngi ak bac ci arabe Tunis la ko amee bac arabe am na ko Tunis la ko amee dañ daa waxtaan sama doom yii tey kenn ku ci nekk muy Amina mii gën ak Malick ak i doomam ñoom la jëlaloon ay égyptien xalifa la leen njëkk a jëlal xalifa sama turandoo mu di leen di jàngal muy warloon te moom la ma warloon te moom gannaaw ga mu jël ay ñu jox ko ay naar yu jóge Égypte muy jàngal sama njaboot bi ba kenn ku ci nekk yaa ngi wàcce alxuraan Malick nga fa la gën ca France day wàcce kaameel Amina mi ngi fi day wàcce kon loolu gannaaw yàlla Maguette ko def kon yal na yàlla taxaw ko politique nag musta nangu ma ànd te yoon wu laa ànd ak moom yoon wu ak beneen yoon woo xamee ne Golbert maa ngi ko koy jaale di koy jaale mbokk yi ànd nañu ak Abdou Diouf ba muy campagne ban demee Golbert wax ci Abdou lu rëy mu boole ko man mu nuyoon ak moom man ko man de dama lay gis rek ci théâtre yeeg yooyu mu ne ma ànd ngaa ko ku jar a ànd ak Maguette ma ne ko nag politique boole wuñu ngor moonu boole ak l'islam ak kóllëre waaye Maguette Diouf yal na yàlla yokk aw fanam
moo ko njabootam ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mais bu dee biir Jolof bi nga xam ne bii nag tey ci pencum Jolof la ñu nekk ñi fa doon def politique tamit am nga ak ñoom relation. Jolof nag mën naa wax ne ñu ci bari maa leen njëkk ci parti bi. ban parti nga njëkk a def yow. ba tey kay maa ngi ci parti bi jóguma ci. ban parti la. parti Senghor. muy PS. waaw ci laa nekkoon. ban PS léegi parce que ñaari PS moom de. benn PS bu Khalifa Sall wala. yëpp benn la Khalifa Sall. bu Aminata Mbengue Ndiaye. benn PS bi la rek bu Khalifa Sall ak bu Baba Fall ak bu Aminata yëpp benn la keroog ba ñuy def méthode de parti 62 di wut ay carte bi ñaar fukki dërëm lañ koy jaayee ñi ñëw mbëlëxe kenn nangoo cee jënd te seko ba lañ toog ku ñuy wax Ablaye Sall mi ngi daara Ablaye Sall lay jaay yi mel. bi nekkoon IRD. waaw Ablaye Sall moo koy jaay ñi ñëw ci sama papa na ko sëriñ bi ñaanal ñu nun day carte yi nanguwuñ ko waaye li ñuy wax kër parti gi lañ bëgg a defar ñu bëgg ku ciy barkeelu mu daal di mel na ma demal nga jël ci juróom-benni carte laa ci jël ba ma ci jëlee juróom-benni mais yuyu gën ba ñëwee ku am dandité rek ñu remplir la benn ci laa duggoon ci parti bi libi gee it étudiant PS yu arab yi maag ku ñuy wax Assane Gueye bu dëkk Ngoob noo ko fa sos ak ku ñuy wax Ablaye Lo ngi dund mi ngi fii gën ci Parcelles Assane Gueye yal na yàlla yeesal yërmaane ca Ngoob la dëkk ba ma demee Kérit étudiants yi nga xamee ne ñoo nekkoon ci parti socialiste maa ku ñuy wax Ahmad Tidiane Ba ñoo ca nekkoon ak ku ñuy wax Sadio Cissé nga xam ne ma nga dëkk ca Waawunde nekkoon na fa maire ñoom ñoo fa nekkoon PS googa nag mas naa toog ak Ousmane Tanor Dieng. yal na ko yàlla yërëm. yal na ko yàlla mu rasuwaal ma ne ko man de danaa di wax ne buñ ne woon ñëpp génn nañ ci PS muy yow muy Mansour Mbaye man maa leen cay mujj buñ ne kenn cay mujj kenn kooka man la ndax ciment laa benn bépp laay tooy ci sama xol bi yëpp ci laa ko def gannaaw gu rek laa gis koo xamee ne yaakaar naa ne fa mu ca toll sax man àggaguma ca muy meeru Kaffrine bi Abdoulaye Wilane taxaw na wax ne maa ngi ñaan bu ma génnee àddina malaan buñ ma sa defaree dañ jël drapeau socialiste ñu sànge ma ko door maa jullee kooka man àggaguma foofa waaye parti boobu moom macha allah moo nekk sama xol daanaa leen ci amoo ci benn poste boo xam ne mos nañ la ko ci jox musuma ci kon ban xeet politique nga doon def wala nga doon bokkee ci parti socialiste da nga ci doon def ndax da nga koo gëm wala da nga ko doon def rek ngir defantu déedéet dama koo gëmoon ba tey laa ko gën a gëm. waaw xam nga koy dugg ci parti politique léeg-léeg nga ne man xëy na bëgg naa ci poste bi wala. déedéet poste sax ma cee dugal ndax macha allah samay rek muy Alioune Dia yal na yàlla yàggal taxawaayam. amiin ak Daouda xëy na ñoom lañ ca man ak lañ ca am bokkuma ci ñoom jublaay ndax sama jublaay mooy ñaanal leen man. képp koo xamee na takk nga ci rek danaa la ñaanal jibokaam yi bu ma ko masaa seeti dama koy wax sa diggante sa mag bu leen fexe ba dara dox seen diggante toog na wax naa ko ci recevoir nañu maag syndicat arabisant yi ku ñuy wax Mbow ak ku ñuy wax Gay nekk fa gën ba tey mi ngi nekk fa la gën ci Thiès toog nañ ci Daouda Sow it macha allah ku nekk xam na ni meloon ci parti bi ak ñeneen ñu mel ni màggaloo ak bi Ablaye ña ñoom ñëwee ñoom ñëpp macha allah. mais parti bi daanaka fi mu toll nii tas na xam naa kon du la neex en tant que bokk. parti bi day gën a yokk parti bi incha allah dañ leen di ñaanal rek yal na yàlla taxawu leen te sàmm leen rawatina nag gor su mel ni Cheikh Sidi Ndiaye taxawaayam ci parti bi taxawaayam ci Jolof yal na ko yàlla doolee taxaw ci saayir ak ci baatin waaye parti bi incha allah bu neexee yàlla lang na de waaye du daanu de. en tout cas loolu lu am solo la. laata ñuy jeexalee ci kër gi di mbëlëxe tey fi ñu toll benn wax daan moo am daanaka ci gën a adduna bi yëpp muy coronavirus di mbas mi nga xam ne moo xew. place su yàlla ci loolu laa koy waxee ban place la am tey ci li nga xam ne moom mooy mbas mii tey ak nit ñi ban gët lañ ci jox suñu borom. alhamdulilah rabbil alamin li xew di njàmmat lii xew
kullu shay'in yabda'u saxiran suma yatakabbaru illa musibatun fa inna tabda'u saxiran suma yasqar loo gis day tuuti di màgg ba mu des musiba day màgg di effacé ba jeex. kenn ku nekk ak sama ceer nañu déglu docteur yi nañu déglu seeni ndigal ndax cet googu ñuy digale lislaam moo ko njëkk a wax an nasaafatu min al iman diina ji bind nañ ko ci cet nañuy setal sunu yaram nañuy setal sunu place nañuy setal sunu xol cet goo gis nag ca xol ba lay commencé jaar ci yaram wi fëll ci der bi ñëw ci yére yi door a mën a law naa ko misaal ci beraf day puux ku dëkk Jolof da nga xam luy puux boo ko faroo bu tawee mu puux suuf sa yëkkatiku génn ñaari nopp séqi lawtan génn tóotóor génn nal génn jombas ndaw ku ndaa yeg càlleen yi commencé di xéewlu génn xaal bu xaalee rek matal na su ko defee nañu góorgóorlu ci cet gi ñaani it nu góorgóorlu ci ndax yàlla wax na ko jaarale ko ci yonent bi te moo wax na ci suratu étoile wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa yonent bi du waxantu lu mu wax rek man yàlla maa ko wax yonent bi nee na nañuy def jàng lixlaas fàllaxi naasi nañuy jàng it basmala lu ci am solo la ku ko mën te bariwul ñu ko mënut bisimilahi rahmaani rahim bala ngaa tëdd ñaar fukk ak benn wala bisimilahi rahmaani rahim booy génn 66 mu tolloog turu yàlla allah dee ko def bisimilah wala bisimilahi lasi laa yadru maa ismi sayun fil ardi wala fi samaai wa samil alim wala auzu bi kalimatillahi attaamaati min sharri maa xalaqa ku mën nag ñi nga xamee ne jàng nañ mën nañ burdo nañuy jàng burdo nañuy jàng sayfi yu ni ki mag ñi daa defee sayfi yu mag ñi nga xamee ne toll nañ fa nañ ko def waaye sama classe gi nañuy def basmala ñu tolloo muy bismillahi rahmaani rahim waxuñu bisimi de bismillahi rahmaani rahim bismillahi turu yàlla rek arrahmaani muy xéewal bépp mu nekk ci àddina arrahim mooy yërëm ku ko soob ci àllaaxira loolu boo ko defee wala ngay boole alhamdulillahi rabbil alamin salaamun xawlan min rabbin rahim fukki yoon ak juróom benn alhamdulillahi rabbil alamin salaamun xawlan min rabbin rahim alhamdulillahi rabbil alamin salaamun xawlan min rabbin rahim muy fukk ak juróom benn nga di koy jàng incha allah yàlla dina la musal ci mbir mi. waaw mais bu ñu demee ba jumaa yi ñu ne bu kenn julli jiiti jumaa du ma wax bu kenn julli kenn ku ne mën naa julli sa kër mais bu kenn julli jiiti jumaa tëj jumaa yi te ñu yaakaar ne xëy na buñ dee ba bëgg a ñaan kat béréb yi suñu borom yi lañ ko war a ñaanal ji fan ko gën a yaakaaree mooy ci jàkka yi ak ci jumaa yi bu boobaa nekkul lu bëgg a ëpp nag ci jàngoro ji. man de ànd naa ci ñu ne nañ ko tëj ndax suuf si yàlla si bépp bérébu si jot la boo demee ba nga xamee ne nag laa darara wala diraara boo demee ba nga xamee ne daje bi day àndi lor nañu bàyyi daje bi lépp luñ daa def ci jumaa ji mën nañ koo def ci kër gi jaamu yàlla gi mën nañ koo def ci kër gi nañuy dandante nañuy jël masque yi tëj giñ ko tëjuñu ko ngir bañ a jaamu yàlla. mais tëjuñu ko te ngir xeex diine. tëjuñu ko ngir xeex diine dañoo bëgg rek ndax bu doon loolu dégg naa barki démb rek ci ko wax ne Makka day ñoo nu gën nit démb waaye ñoo leen gën nit tey ma ne ko dafa juum rek. ñu koy bamtu nag bëri na de baat boobu. dañoo juum rek waaye la fa Makka nekkul fii de la fa Iraq nekkul fii de la fa Baytul Maqdis nekkul fii de la ca Égypte nekkul fii de. xëy na nag am na ay benn waaye la fa nekk ci xam-xam la fa nekk ci kilifaay diine bul solal bukki mu dabi gaynde. mais xëy na bu ñu waxee foofu jikko la ñuy wax. jikko nag fu ñu jëlee jikko ci yonent bi lu ñu ko tagg ci jikko juñ ko tagg mooy
bi mu amee 40 ans mu jël Khadija mage ko fukki at ak juróom muy beru foofa am lu ko fay fekk naan ko jàngal léeg-léeg mu sonal ko mu ne ko du ma jàng mu dem ca Khadija diisoo ak moom mu ne ko li kulli su'aalin jawaab bépp question rek am na réponse bu ñu la waxatee jàngal nee ko lu may jàng ba mu ko bokkee sonal ko naka jàngal mu ne ko lu may jàng mu ne ko bismi rabbika iqra bismi rabbika ba mu ko jàngee lu mu ko tagg ci jikko. yal na yàlla yërëm Abdoulaye Niang ci weer wi la génn àddina Abdoulaye Niang bu Moussa wax wa innaka laalaa rek moo xam tijaan nga moo xam murit moo xam leneen nga da ngay bég kon alhamdulilahi rabbil alamin jikko jooja nag mooy rogaat ba accident waaye ku la ñaagal nag moo la ëpp ab reer. alors en tout cas jàngoro ji mu ngoog ñaan moom xam naa lu ci am solo lool la kilifa yëpp ñu ngi ci wax waa fàggandiku. waaw fàggandiku lu dugg koy kenn mënu ko fàggand léegi dugg na pare. kilifa yan. non kilifa diini moo xam. xalif général des mourides wax na nañ ñaan wax na nañ fi woor benn bés ak ñeneen kenn ku ne yaa ngi joxe li nga xam. xalifa général des mourides def na ci poosam digle na joxe na digle na loola mu digle nañu ko jëfee xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Mansour nga xam ne ñoo bokk turandoo muy Serigne Babacar Sy joxe na digle na li mu digle 12 basmala 12 000 basmala fukki junni ak ñaar ci bismillahi rahmaani rahim boole koog latif bi joxu ci lim ku ci mën loo ci mën nga def ko digle na it looy am mu tekki sa xol nga génn ko joxe te bañ koo joxe ci njistan te bañ koo joxe yaa ma neex ma sàmba boo gisee julli daal yëkkatil nga jox ko ñi nga xamee ne ñeneen nekk ci yeneen diine yi muy suñu mbokki chrétien yi gis nga seen feet yi xewoon gis nga niñ ko tërale ñoom itam masha Allah man mii maa fi gënoon a bëgg nga lax waaye ren xetu nga lax sax xeeñu ma kon alhamdulilah rabbil alamin mais tey jii li nga xam ne tey moom mooy wax ji tey kenn ku nekk yaa ngi def kenn ku nekk yaa ngi wax ci li nga xam ne lii tey moom mooy jàngoro ji nañ lañ fexe bu mucc ci état bu Sénégal moom itam def na ndax génne lu toll ci junni milliards ngir dimbale ko askan wi donte ne sax coow li bëri na xam moo ndax mbëlëxe yéen a ngi ci yéeg wala fii yéen a ngi ci am ngeen ceem déet ceeb bi day moom xam naa ne bëri na coow de man nag damay bañ njëwee nii reema yow itam ma bay si coow la ca teen ba nag ma ñu amul baag la wax dëgg yàlla nun day ak seegut ci nun dañuy dund yaakaar rek te yaakaar naa ne ku bëgg a dimbale président bi da nga topp ci tànkam ku ko bëgg a dimbale loo ko jegeñ da nga war a topp ci tànkam ku ko yokkut waruloo koo wàññi nañu ci góorgóorlu ba ni mu ko bëggee ñi defe ko coow li nag lu mu bari bokkuma caaka gën du man bokkuma caaka gën jàppale gi daal mooy kuñ ci jox dara na ci ñëpp taxaw na ci militaire yi taxaw moo xam gendarme la moo xam policier la moo xam ka nekk ca armée ba ànd koo fekk fu ñuy séddee maire yi fekk ko borom dëkk yi fekk ko délégué de quartier yi fekk ko borom kër yi fekk ko kenn ku nekk la ci sa wërsëg ñu jox la ko daanu nag dajul suuf. fi may daanalee mooy biñ ne dañ day dalal en tant que sët ci li nga xam ne mooy El Hadji Daouda Dia ku wax mbëlëxi nag wax seen ñaari gàmmu yi quand même te xew-xew la fu ñu mën di toll xam ne tey jii bu la fi yàlla béyee mën nga nekk xalifa ki fi nekk di Mame Moussa Dia ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool alors tey jii lan ngay wax ñi nga xam ne ñi wax dëgg yàlla ñi ngi ci kër gi ngir ñu gën a ànd ak dal xam ne gàmm yi yëpp benn rek la jubloon ndax ba ngeen koy door benn la woon. alhamdulilah rabbil alamin ndigal loo xam ne 1916 la jóge woon ci El Hadji Malick El Hadji Daouda Dia amee ko ba 1967 El Hadji Daouda amee ko ba 49 mu tekk ci loxol taawam El Hadji Mouhamad Lamine mu nekk ci ay rakam ba 67 mu jóge fi tekk ci loxol doomam El Hadji Moussa Dia yal na fi yàgg mu nekk xalifa El Hadji Daouda kon alhamdulillahi rabbil alamin gàmmu yi mbir mi buñ ko baywee ñi nga xamee ne ñoo ko séq
du ngeen ci dégg coow wa saawir nag fil amri dañ ne wa amru sooraa lu la yàlla wax mu ne wa saawir del diisoog ñoom fil amri ci mbir waaye fay saa asamta boo dogoo fa tawakkal na nga wakkilu ci kan alalaayi ci yàlla wa man yatawakkal alalaayi foofu wa asboo ku wakkilu ci yàlla rek mu doy la wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu ñi ngi ci war a waxtaan ak ñi ngi ciy waxtaan ku na defaru leen rek am na ku toogawut place am kenn bëggul sa alal di la sa baay bayee sa maam bàyyi ko fi say baay téye ko mu tasaaroo Serigne Abdoul Aziz Al Amin téye nañu waxtu wi ci takkusaan ba une heure mu ne ana paate mu ne waaw mu ne ko andil ma sama ndékki la te defaral nii reer ñu ne ko ndékki mu ne bu leen laa fanaan te ndékkeegu ma damaa bëgg ngeen reer ñu ne ko ah ci mu ne te nga bàyyi ñu dellu ban reeree ba pare ba nuy dellu mu ne bu ngeen demee nag kenn ku nekk te ngaa garder sa alal lii nekk fii ngelaw la rek moo leen ëpp rombu ngeen ci course bi mbooloo ñu ne waaw woy juróom mooy xalifa seen kër maam Alaaji Maalik fee mu tëdd gis leen fa mbooloo ñu ne ankay fii gën ma nekk sa kër turandoo mën a ankay mu ne loolu ku mu neexul kenn waaye lu yàlla jeexal ak mu jeex mbir yi ñi ko war a doxal buñ ko doxalee. yow neexu la quand même. neexul sax samay rakk. ñi koy doxal sax neexu leen. neexu leen waaye nag ñi nga xamee ne ñoo koy def buñ jàppee ni neexu leen. mën nañuy jàpp ne mën nañ ci indi saafara ci nu mu gën a gaawee. wallaahi kii day bàyyi kii nangu rek xëy na. wallaahi saafara bi jógu fi xam nga nun dunub xalifa xëy na sunu kër baay noo fa mag nooy gardien ba muy kër Alaaji Amadou Lamine tey keroog ba sunu baay génnee àddina ay kilifaan bi bu ma tuddoon seen tur ngeen fekk leen dañu ne Malick mii sunu mag ñu ne ko Alaaji Daawud amu fi taalibe yi fi nekk yëpp say taalibe bàyyi la kaay la ma ko wax ma ne ko Malick kii fi jóge léegi de lim la wax dégg naa ko bul déglu ñii de ci xol déglu leen rek dégg la ñuy wax waaye yow yaa ñàkk baay waaye nun ñàkk ñu baay te ñàkkuloo baay fii ak sa baayang fi Malick di doxal loola ànd ci ak nun nuy diisoog moom Malick jóge fi la nga nanga woon ak Malick ma teg ko ci gannaaw ñu ne ma loola kat yow duñ na ko nagal lii nga dégg kañ nga ko mës a dégg nit day mën nga koo jur waaye nekk xalifaam fa mu jaaroon da nga fay jaar 51 la na sunu way jur jox tariixa bi noog Malick mandaté Mbay 65 bi sama turandoo ganee àddina teñ tudde ma ko ca la ma sama papa defal ijaasa waaye teewut man taalibe laa nangu naa nag luy dajale nit luy boole ay nit luy yëkkati lislaam ndax ko papa laa jàpp bi waxee nga sëf ma comme mbaam ba fa la neex nga sippi ci lu neex yàlla neex yonent bi waaye leneen lu dul loolu duma ko nangul kenn bu ko defee noonu nag rubba xawlin jawaabu sukkoot bari na wax joo xamee na nag noppi mooy tontam kër gi la muy dunde jumaa ja daara ja boo demee ca jumaa ja da nga ko fekk Abdoulaye Dia muy sunu rak mu wuutu fa boppam wuutu na fa boo demee ca daara ja da nga ko fekk maam Serigne Dia mi ñu tudde Muxtaar Bay Alaaji Daawuda mu wuutu na fa wuutu fay magam wuutu fay rakkam leneen li ki des lan la sunu baay Alaaji Amadou Lamine daana nekk wax ne nekk ci xefi nit ñi fu ñu toll gis la nekk ci xol yi moo ko gën. mais taalibe yooyu kon xamuñ luy njëriñu taalibe buy jaxase kër. te buñ ko xamoon duñ def lu ñuy def. yal na yàlla yeesal yërmande Omar Diop nekkoon na ci mbalaxe ñenn ñi xamuñu woon sax nam fa nekk woon daana wax na lay joo gis ko xaar ko ci cëpp law cëpp lépp dana dal. kon lépp dana dal mbir dana nekk ci saayir dana dal ci baati
lay joo gis rek xaar ka ci cëf alaaji daawuda yaa fa su toon liggéey bu mu liggéey ci kër Seydi Hadji Malick liggéey bu mu liggéey ci baayam Serigne Daara Cerno muy Mokhtar Dia liggéey bu mu liggéey ci tariixa bi liggéey bu mu liggéey ci Jolof dana kii seen maam nag di sunu maam Samba Adna la Njaay daana wax ne ñett ñii ku leen xamul man Samba xam naa leen Biram Coro ca Mboy naan Sëriñ Baaba Jóob bu ndoj te nekk ca Lansaar Alaaji Mamadou Lamine Dia ca Mbëlëxe ñett ñu boofa lañ boofa mooy ku wéradi waaye ku leen xamul man Samba Njaay xam naa leen loola nag ku ko am da ngay dajale waaye doo xeeb bi la sëriñ aadi doon wax sa tool bàyye del ñàkk di wattuy golo tool bi fu ñu gis ak taxaas danañ ko ñàkk danañuy diisoo it ku ñëw moo xam rakk nga ndax tey caatam alaaji daawuda li na ko mage at ak lu topp tey kër alaaji daawuda tey sëriñ Moussa rek moo nu fi mag waaye nun doo sët lan la ca maam nag sëta ko xam xëccoowuñu nag ci dara lu dut ñaan ci yàlla yal na fi yàlla yal na fi wér gi bay ak yàgg gi xam ne lépp luy defar rek noo ngi ca te loolu la ñuy digal ne rek te incha allahu da nga yal na fi yàlla baax lépp dana teer incha allah. incha allah rabbi waxtu yi jeex na Khalifa Dia mbokki lañ daloon seen émission pencum Jolof ñu bàyyi la nga tàggoog mbokki Jolof yi nga xam ne ñu ñuy déglu ci biir réew mi ak biti réew laata ngay def ñaan. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne yéen a ngi dégg sunu kaddu doomu aadama matut kenn mat muy yàlla yal na nu yàlla yëgal te matam ka noo ngi nuyu sunu waajur muy Serigne Moussa ak njabootam tan bokk ci njaboot bi di ci beral loxo sunuy rakk yal na leen yàlla yokk ak wér muy docteur Daouda Dia Abdoulaye Dia monsieur le maire Alioune Dia ak mboolem ña mu bokk kër gi moo ki rakkam yëpp noo ngi leen di nuyu nun dey simaalan benn yoon la ñuy tooy amuñu lu ñu ëmbal kenn moo xam rakk nga ca kër ga rawatina wayjur nag wayjur moom wayjur la rawatina ñi nekk ci bitim réew ñoo ngi leen di ñaanal yal na yàlla defal leen tawféex alaaji daawuda day la biram lobe waxoon rek taalibe alaaji daawuda ba lépp loo ko yen day àttan na ko moo taxoon mu ne daawudaay sunu ndang siir gombu gee ŋaax loo ko sëf mun a dangit te day dem ak moom xaritoo ndakam bëgg ngaa sëf nga seeti ndang siir mboccoor ku ko sëf lee nga ñàkk say gaax mboccoor mooy ngileem su ndaw si boo ko tegee ay gaax coow rek la lay andil boo bëggee sëf demal te dangiñ nga mooy gileem ak tukkal Omar Xaysa wax na ko ca woyam wa chaka ilaya jamali toola sara sabran jamilan fa kilaa na mubtala saka tawat na jamali sama gileem lan la tawat toola sara rañaan mu yàgg ma mu jël masdar ma na sabran jamilan mu ñël mujj gu rafet fa kilaa naa man ak yow mubtala dañ noo nattu dañ laa nattu ngay gileem man ñu natt ma may doom aadama ma war ci sa kaw ndakam man mi war ci sa kaw maa sonn sàkkantuma yow mi ma war kon nattu la bu nu yàlla teg te yàlla dana ko teggi këri diine goo gis nag am na nattu ndax sunu mbubb si woyof si macha allah dañu daa yónnee ci këri diine am na lu ñu defar ci këri diine yi loola nag kuy ñaw di gaar ci yeneen yére sàkkantuma yére bi nga xamee ne sa yére la bu kër gi rafetee nun ñii la rafetal ku ci andi sa limite ci yow lay dellu rek dañuy ñaanal sëriñ bi yal na yàlla guddal aw fanam ñaanal njaboot gi it yal na leen yàlla tekki siraatal mustaqim loola day moom laay dénk samay rakk moom laay topp moom laay dénk samay bokk taalibe ñi nga xamee ne taalibe lañ comme man ci kër gi ni ma nekk taalibe loolu laa di dénk xëccoowuñu dara nag xëccoowuñu ko ci saayir xëccoowuñu ci baatin waaye sañ nañoo sàmm li ñu moom
alors xam naa réew mi toll na foo xam ne fii jaaxle am na fii ndax jàngoro ji nga xam ne moo fi am ñaan lu ci am solo la ni nga xam ne si moom mooy Jolof tamit ñaan tamit lu fa am solo la ni ko réewum Sénégal yëpp soxla pencum Jolof la ñu nekk ban ñaan ngay def rek ñaan ci li nga xam ne lii moom mooy jàngoro ji moom itam ñu mën ci mucc waaye réew mi saawaan baawaan ba mu génn sax ci àdduna bi yëpp. ñaan gi nag gannaaw bañ ci jiitalee borom réew mi ak ministre bi amee affaire yi santé bi ak sunu ministre sunu doomi najaay muy Aly Ngouille mi nga xamee ne macha allah moo amee kaaraangaay réew mi nelawatuñ guddi nelawatuñ bëccëg ak mbooleem ñi ñu ko seqeek dañ leen di ñaanal yàlla may leen ak dal may nu ko may ko sunu njaboot fii may wax ak yow ba ma xëy ak léegi ñetti yoon sama doom bi ma tuddee El Hadj Malick Dia nga xamee ne Bordeaux la doon jàng bi mu jeexalee ma nga fee ca France commencé fa liggéey waaye ca kër ga lay liggéey lépp lu ñuy def lañ koy def moom xalaatatuñ seen bopp nun ñii lay xalaat kon ñu ñaanal leen yéen tamit yal na leen yàlla ubbil lu gën ci yéen bépp projet bu ngeen yëkkati rek yal na ko yàlla sottal mbir mi sunu mbir la yal na yàlla taxawu leen te sàmm leen te aar leen bi barakati allahuma laa faraja illa farajuka faraj ana min kulli hammin wa xammin yaa man bi yadihi mafatihul faraj wakfina sarra kulla man yuridu darrana min insin wa jaanin wa baaxin wa aasidin wadfa'na bi yadika alkarimati yaa qawi yaa matin innaka ala kulli shay'in qadir allahuma yaa imaada man laa imaada lah wa yaa sanada man laa sanada lah wa yaa duxra man laa duxra lah wa yaa qiyaasa man laa qiyaasa lah wa yaa kaashifa albala wa yaa asima alraja wa yaa awna duafa wa yaa munqisa alfuqara wa yaa munjiya alalkay wa yaa muhsinu wa yaa mujmilu wa yaa munhimu wa yaa mutafaddil anta lasi sajada laka sawaadu leyli wa dawu naar wa nuuru alqamar wa suwaawu samti wa dawi ilma wa afifu sajar ya allah la sharika laka ya rabbi astur lana bi sirrika aljamil allati satarta bihi nafsaka fala aynun taraaka wala yadun tasilu ilayka wa sallallahu ala sayidina muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سلام عليكم تبتم فادخلوها خالدين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين jazakumullahu xayran ñu koy gërëm mbokk yi di ko sant bu baax mu nekkoon seen émission pencum Jolof Khalifa Dia ñu gën ko xamee ci xalif mu mag wala ñu gën ko xamee ci sëñ Babacar Sy ndax moom la ñu ko tuddee fekk baax nag moom Khalifa Dia ci mbëlëxee ñu amoon mbégte loolu wax dëgg yàlla dalal ko seen émission pencum Jolof ziar ko bu baax a baax ndax moom itam kilifa gu mag a mag la wax dëgg yàlla bu ñëwee ngir bokk ci li nga xam ne mooy waxtaan ak mbokki taalib yi waxtaan ak mbokki Jolof waxtaan ak mbokki Sénégal ba ci diaspora bi yëpp loolu mbégte la gërëm nañu leen sant nañ bu baax Dame Ndiaye moo nekkoon ci kaddu gi gërëm Ferlo FM Jolof Actu gërëm waa Africa 7 mbokk yi jàmm ak jàmm